Omar Sow yaa bon. Omar Sow nee na daa bëgg Bassirou régime bi fi nekk échoué ndax ñoom ñu gaaw a dellu si waat au pouvoir waaye yow Omar Sow yow bon nga de yow tu es l'image typique d'un militant de l'APR. Sénégal ñoru leen yéen nguur kese boo leen ñor yow xam nga ne bu fekkoon Sénégal ñor na la di nga wax sax ne ah man de maa ngi leen di ñaanal tous les succès mais ñaan tamit ñun ñu gaaw a dellu si waat au pouvoir. dama lay jox benn exemple Omar Sow yow nee nga da ngaa bëgg ñu échoué comme ça yéen ngeen gaaw a dellu si waat au pouvoir déjà ku leen wax kan moo la wax ne ñoom bu ñu échoué yéen ay dikkaat yéen pare ngeen ci nguur xoolal raxasu ngeen ci nguur te xoolal ba faw abada sarmada maa la ko wax. léegi nag dama lay jox benn exemple léegi bu ñu échoué dans le domaine sécuritaire yow ñu agressé la rey la léegi yéen seen retour au pouvoir lu mu lay jariñ wala ñu échoué dans le domaine sécuritaire toujours ñu ñëw sa kër ñu agressé seen waa kër yëpp def leen noonu yow sa retour au pouvoir lu mu lay jëriñ seen bopp yi ndox nekku ci. man damaa xamul Sénégal nan la ñu mënoon amee ay njiit yu mel nii te yow nga doon liggéey palais de la République non ñun yàlla dañoo bëgg quoi vraiment yàlla bëgg nañu de la ilaha illallah